أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV ñu fas yéene dellu si tey nag indi leen ñaari kalima bu si njëkk mooy al mizaniya mooy mizaniya nag mufrad la mizaniya kalima mufrad la mooy benn la mooy singulier la boo ko bëggee def pluriel mooy jamu danga naan mizaniyat danga si yokk alif ak taa nga ne mizaniyat boo ne mizaniya mooy benn mais boo ko bëggee def pluriel danga si yokk alif ak taa bi nga ne mizaniyat mizaniya nag kalima bi lu muy firi mooy budget mun naa firi budget mun naa firi bilan kon kalima mizaniya ci arab dina firi budget dina firi lu ñuy wax bilan beneen kalima bi mooy alqaanuun qaanuun mooy mufrad bi qaanuunun mooy mufrad mooy mufrad bi léegi boo ko bëggee def jam mooy pluriel danga naan qawaaniinun mooy mufrad bi mooy jamu bi léegi nag kalima qaanuun moom lu muy firi dina firi loi wala droit kalima qaanuun dina firi lu ñuy wax loi mooy loi dina firi droit ngeen bàyyi ci xel léegi nag moom lañ leen fas yéene indil tey mooy kalima mizaniya ak qaanuun mizaniya budget wala bilan qaanuun mu nekk loi wala mu nekk droit kon lii lañ leen indiloon tey ñu ko fas yéen ka def ay jumla ay phrase ba mu leer nañ kon bu fekkente ne yaa ngi doog a ñëw ci canal bi xanaa rek ma fàttali leen canal bi dañ fi faral di fi joxe ay leçon lu jëm ci lugatul arabia surtout langue arabe kon bu fekkente ne yow langue arabe yittal na la bëgg nga kaa maîtriser kon jàppal ne canal bi sa canal la ñu ngi lay ñaan nga dooleel canal bi noo koy dooleele nag yomb na nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partager bu baax a baax vidéo ak say xarit bu ko defee yow tamit yàlla bind la tiyaaba si la nga partager xam-xam bi ala kulli xaal léegi nag ñu ñëw mizaniya mooy mufrad mooy benn bi mizaniya mun na nekk budget mun na nekk bilan dina firi ñaar yépp léegi fii mu ne la mizaniyatul idaafiya lu muy firi mooy budget additionnel mooy mizaniyatun idaafiya budget additionnel fii mu ne la mizaniyatun iqtisaadiya mooy bilan économique kon fii mizaniya bi mu ngi firi bilan wax nañ leen ci commencement ba mizaniya dina firi budget dina firi bilan am na ñaari maana ci français langue français mizaniya mun naa firi budget mizaniya mun naa firi bilan ngeen bàyyi ci xel comme misaal bu njëkk bi fii mu ne la mizaniyatul idaafiya fii mizaniya bi lu muy firi mooy budget mu ne budget additionnel mooy mizaniyatul idaafiya budget additionnel ñaareel bi fii mu ne la mizaniyatul iqtisaadiya mooy bilan économique xoolal fii bi misaaniya bi lu muy firi fii mooy bilan
mizaniyatun iqtisadiya, bilan économique, bilan économique. fii tamit mu ne la mizaniyatul tanmiya, mizaniyatul tanmiya, mizaniyatul tanmiya mooy budget de développement, budget de développement. mizaniyatul tanmiya, budget de développement. mizaniyatul tanmiya, budget de développement. fii mu ne la mizaniyatul difaa'i, mizaniyatul difaa'i, mizaniyatul difaa'i, budget de la défense, budget de la défense, budget de la défense mooy mizaniyatul difaa'i, budget de la défense. misaal bu mujj bi mu ne la mizaniyatul qawmiya, mizaniyatul qawmiya, mizaniyatul qawmiya mooy budget national, budget national mooy mizaniyatul qawmiya, budget national. su la neexee tamit nga ne mizaniyatul wataniya, mizaniyatul wataniya ak mizaniyatul qawmiya ñoom ñoo bokk lu ñu firi. lépp lu muy firi mooy budget national. mizaniyatul wataniya mooy budget national, mizaniyatul qawmiya moom tamit mooy budget national. ngeen bàyyi ci xol kon mizaniya dina firi ñaari maana, dina firi budget, dina firi lu ñuy wax bilan. loolu mooy mizaniya, kalima mizaniya. léegi nag ñaareelu kalima bi mooy alqaanuun. qaanuunun mooy mufrad bi, mooy singulier bi, mooy benn. boo ko bëggee def pluriel mooy jamu, danga naan qawaaniinun, qawaaniinun mooy jamu bi, ngeen bàyyi ci xel. léegi nag qaanuun mun na nekk loi, dina firi loi, dina firi droit ci langue français, ngeen bàyyi ci xel. léegi fii mu ne la qaanuunul tujjaari, qaanuunul tujjaari, qaanuunul tujjaari mooy droit commercial, droit commercial, droit commercial. qaanuunul tujjaari, qaanuunul tujjaari droit commercial, droit commercial moom la ñuy wax qaanuunul tujjaari. fii mu ne la qaanuunul jinaa'i, qaanuunul jinaa'i, qaanuunul jinaa'i droit pénal, droit pénal moom la ñuy wax qaanuunul jinaa'i, droit pénal, qaanuunul jinaa'i droit pénal. ngeen bàyyi ci xel. fii mu ne la qaanuunul dawli, qaanuunul dawli, qaanuunul dawli mooy droit international, droit international. qaanuunul dawli droit international, qaanuunul dawli droit international. qaanuunul arad wa talab, qaanuunul arad wa talab, qaanuunul arad wa talab moom la ñuy wax loi de l'offre et de la demande, loi de l'offre et de la demande moom la ñuy wax qaanuunul arad wa talab, loi de l'offre et de la demande. ngeen bàyyi ci xel. fii mu ne la qaanuunul maaliya, qaanuunul maaliya, qaanuunul maaliya loi de finance, loi de finance, loi de finance moom la ñuy wax qaanuunul maaliya, qaanuunul maaliya loi de finance. ngeen bàyyi ci xel. fii mu ne la
قانون المدني قانون المدني قانون المدني قانون المدني droit civil droit civil droit civil moom la ñuy wax qaanunul madani droit civil ngeen bàyyi ci xel misaal bu mujj bi mu ne la qaanunul intixaabi qaanunul intixaabi qaanunul intixaabi mooy loi électorale loi électorale qaanunun intixaabi loi électorale kon lii lañ leen indiloon tey mooy ñaari kalima yu di qaanuun ak mizaniya ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax mizaniya am na ñaari firi dina firi budget dina firi lu ñuy wax loi dina firi lu ñuy wax bilan mizaniya dina firi budget dina firi lu ñuy wax bilan qaanuun tamit dina firi am na ñaari kalima qaanuun dina firi loi dina firi droit ngeen bàyyi ci xel kon lii lañ leen indiloon tey bu ñu ñëwaatee incha allah rabbi ñu indi leen yeneeni kalima kon na ngeen abonné bu baax a baax ngeen partagé bu baax a baax vidéo te ngeen amee ko haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu